jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu rek di leen toppal lépp lu nga xamante ne bi mooy làmb wala bokk mooy actualité te bokk ci réew mi dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee saa su ne tey nag ñu ngi waat fi nga xamante mooy caaro yi ndax su ma nee la caaro yi dëkk la bu nga xamante ne bi ndaanaan yàgg na fee bàyyi ko lu waaye gàtt dégg-dégg xam na suñu maam Papa Kane le prince des arènes fii la bàyyi ko ak ñeneen ak ñeneen macha allah tey nag seet nañ kenn ku nga xamante ne suñu papa la nekk ci biir caaro yi di ciy liggéey lu am solo muy suñu papa père Alaaji Kane di papa ci Reug Reug ñu fas yéene waxtaan ak moom début carrière Reug Reug ba tey fi mu toll rawatina combat bi nga xam tamit dëgmal na ko diggante ak Boy Niang dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu mën a continuer waxtaan bi papa maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar. waaw maa ngi lay fay di nuyu monde entier bi seetaan ITV di gërëm ñëpp di gërëm ñi si diaspora bi yëpp soo limee di nga juum di gërëm waa Sénégal yëpp di gërëm waa Thiaroye-sur-Mer di leen sant bu baax di leen ñaanal yàlla ñoo xam ne nu bëgg yàlla leen ko yàlla defal ci daraja yonent bi waaw. histoire Thiaroye tuuti ci làmb est-ce que mën nga ñu see ñëwal. waaw mën naa cee ñëw tuuti rek ma histoire làmb ci Thiaroye mën naa ci wax te su ma ci waxee it ñi xam histoire làmb it dina am loolu ma ci nangul dina am it loo xam ne nii it jiitu na man sama juddu parce que sama papa mu daan bëree mooy góor gi Modou Kane moo jur Papa Kane ak jaagaan kan mi jur Reug Reug tey te maak Reug Reug ñu bokk ndey ak baay kon suñ demee ba tey yàlla weddi jaagaan jóge fi ñun ñu nekk fi nekk ak Reug Reug kon mënoon wax ci histoire làmb lu bare bare waaw. tey xale bi di Reug Reug ci biir Thiaroye waaye ci biir làmb début carrière am lu mu doon la wala lu mu judd rek nekk bëgg-bëgg ci moom. waaw non xam nga mën naa la wax ñaari côté lu mu doon la ci yaay ak ci baay mais lu mu judd it mu doon bëgg-bëggam la parce que it Thiaroye yàgg na am mbër ñu fi seen baay daan bëri yëpp ñu ngi fi mais seeni doom yàlla ci leneen leen xiir te terewul ay mbër lan ñoom mais yàlla ci leneen leen nattu ñu nekk ca loolu di liggéey Reug Reug nag yàlla nattoo ko ci bëre moom mu gëm boppam nag génne dem reeñe ji pour wane boppam waaw mais basé wul ci doomu mbër laa rek parce que am na ñoo xam ne seen i baay ay mbër la woon ñu ngi Thiaroye géej fit mais yàlla ci leneen leen xiir parce que liggéey bu barkeel rek la nit di ñaan yàlla te liggéey bu nit nekk rek bu barkeelee rek yàlla na ci yàlla def li gën ci yow kon nag moom yàllaa ka nattu nag dugal ko ci làmb mu doon nag loo xam ne lu bari coow la waaw. dugg sem ci biir làmb entraînement ci biir làmb nekk ci lutte simple bi dugg ci séeréer yi di ko toj fu ne mu dem fa lu nit teg ci làmb Reug Reug jël ko don boobu tam nekk ci moom ak preuve yooyu muy wane ci làmb lu leen bett la wala. non man bettu ma sama suma bett it parce que ba mu gën a nekk xale di jàng école sax da daan def fu làmb am mu dem fa ñu teg fa ay saaku ceeb ay paqueti biscuit ay saaki lu ne leen fa daan teg ay loo mais booba day jàng te lu mu teg lu ne day dem jël ko kon man du lu ma bett waaw gëmoon naa ne yàgg nit la mu gëm boo ko ci ñaanee yàlla yàlla mën na ko caa def may réussir. tey ci carrière am ci mbapat nga ànd ak moom ci arène nga ànd ak moom ban combat la mës a am nga xaw a tiit wala nga am tuuti sikki saaka ci adversaire bi mu am. poids léger buy bëre poids léger rek laay am tiit mais mosuma tiit ma yóbbu Reug Reug muy mbapat muy arène bu bëre poids léger rek laay am problème parce que li tax may am problème mooy naagu gi ne ci moom ak gëm-gëm gi ne ci moom parce que moom yaakaar na ne ku mu gis moo la man lu taxaw ci kanam moo la man te effectivement gëm-gëm lay demee mooy gëm-gëm bi ma la waxoon loolu moo war a tax saa bu bëre poids léger rek laay tiit waaw te poids léger it xam nga yaa ma gën a xam poids léger day curux carax yi waaw day dugg nga yaakaar ne comme Tafa Gueye numéro 2 maa ngi koy nuyu au passage Trabaxaar maa ngi koy nuyu bu baax a baax parce que combat bi passé noonu dafa nuyu yum rek arrière waaw voilà kon nga xam ne lamb dafa doy waar daal dafa doy waar. jóge na ci combat diggante mag Bombardier bi nga ko jëlee ñëpp dañ ne est-ce que Reug Reug mën na yëngal Bombardier ak li Bombardier def ci lamb ak ñi mu bëral ci biir lamb est-ce que Reug Reug mën na ko yëngal ñu gis jël bi mu bëreeg moom daan ko avec la manière daan ko ba toog ci kawam. waaw non xam nga loolu mënumaa bett xam nga da mënumaa bett koo départ ndool mbapat mu ñëw ci arène bi di reeñe kon su demee ba jël Bombardier it mu demee nii loolu du la bett parce que xam nga du la bett guy gi amoon na fii guddi
guy gi am na fi takkusaan moom it maa ngi koy nuyu au passage muy ku baax waaw daje nan waxtaan muy ku baax ku oyof daje nan fi ak moom te ñëpp xam na ne guy gi champion la ba mu ko jàppee daf ko daan Gris 2 ñëpp xam na ne champion la mosul daanu te Fass it écurie bu mag la parce que bu njëkkoon école de lutte amul woon écurie moo amoon écurie Thiaroye écurie Pikine écurie Fass écurie Joolaa yi lan daan wax mooy Joolaa yi waala yeeg yooyu lan daan wax école de lutte amul woon kon suñ demee ñun bay dajeeg écurie boo xam ne ni daa yemook ñun kon ñi dëkk ci dëkk bi sa nan xala tiit écurie boobu te booba Fass dafi def jaloore ñëpp di bàyyi xel Fass kon bu demee ba Gris 2 magam ñëw di champion muy Gris 1 moom it maa ngi koy nuyu muy président groupe bi président mbëri tey waaw lutteur en activité maa ngi lay nuyu bu baax Gris 1 di la ziar bu demee ba Fass ngembaka magam di quelqu'un ci Fass ñu ngembaka ñu indi ko mu war a daje ak Reug Reug te Fass di écurie bu mag caare géej gi ndëkk sax am na ñu tiitoon mais man tiituma dama ne leen boo daanul champion doo nekk champion te jamono jooju ku ne xam ne ne Gris 2 lañ gën a coow ko Reug Reug Gris 2 lañ gënoon a coow ko Reug Reug mu ngi waaw mu ngi si ay série de victoire voilà te gars yi war nañ ko jëli bëre ak moom Gris 2 champion la defu fi loo xam ne gars yi war nañ ko bàyyi nii mu toog ay moromam rek ñoo fi ne waaw war nañ ko mën a jël dem bëri ji ak moom parce que champion la quoi Gris 2 maa ngi koy nuyu moom it au passage waaw. ci lim nekkoon sax ci occasion bi li ko daloon nattu bi daloon tegu woon ci kawam ndax nga ko gisee ak wàllaam nañ ci taxawee. waaw xam nga natt moom mën la wees si doomu aadama natt moom mën la wees parce que doomu aadama bu ne saa boo xëyee boo jullee di tiit si sa bopp parce que xam ne saa su ne lu ne mën na am bari nañu tëdd 100 mètres defuñu dara dañ leen a taxal ban tëdd fa defuñu dara dañ leen a taxal ban tëdd fa kon nag moom bu fekkee ci biir waxu magam boobu la doon wax dañ ko ciy ñaanal rek pour xat-xat yi tegu ci kawam yàlla tegil ko te ki mu amal problème it ñun waa monde làmb ñun ñaan jéggalu pour mu jéggalul ñu ko rek ci daraja yonent bi waaw. am na solo ngeen daan Bombardier nag coow li bari trop ñun Reug Reug fan la jëm digganteem ak Lac de Guiers numéro 2 digganteem ak Boy Niang digganteem ak Modou Lo wiiri bi commencé bari par la suite Gaston Production ñu ngi leen di féliciter nag di leen ziar bu baax a baax ci combat bi nga xamante ne bi indil ngeen ko amateur yi mu dox ci diggante Reug Reug ak Boy Niang lan moo leen jëlloo ki nga xamante ne bi mooy Boy Niang Baalu cappaaculi gi. waaw xam nga ñun ñu ngi nuyu waa Gaston Production. di jiital Gaston ak kii dëkk ginnaaw raay yi ñu tuuti sax Abdoulaye Ndiaye ñu ngi leen di nuyu bu baax. di leen ziar waaw boo gisee ñu jël Boy Niang. combat bi doon woon sax ñun ak Boy Niang parce que ci contrat bi dañu def ñun ak boo gisee sama première interview bi ñu jógee foofu loolu laa dama ne ñun ak. waaw ñun ak x amul woon tur contrat bi loolu ci amul tur parce que boobu dañu tegal Boy Niang Ama Baldé Gris Bordeaux ba ci Lac de Guiers ne même Modou Lo sax bu fekkee dem na ba bëgg a bëre sax ñoom pare nañ pour dem waxtaan ak moom pour boole ñu ak moom ñu ne leen kon ñu ngi leen di déglu bi ñu signé wuñ ak Boy Niang par la suite nag laa dégg ne Boy Niang dem na waxtaan ak ñoom ba accordé na leen Boy Niang jël na affaire bi. ñu ciy sant yàlla bu wér di wax ne comme na ma daan waxee rek noonu laay waxee làmb moo leen boole te làmb moo leen di may xaalis sama ñaari doom la ni Reug Reug nekk sama doom noonu la Boy Niang nekk sama doom parce que papi Boy Niang muy déggul sama waay la mais nag làmb lan jëm. làmb lan jëm waxewu ma pour raay wala pour leneen parce que en général Sénégal da ngay wax ñu yaakaar da ngay raay non mais terewul bu làmb jeexee jeex na comme moom Boy Niang ni mu koy waxee bu jeexee jeex na mais bu egsi na nag waaw kon nag da egsi ñoom ñaar làmb boole leen ñu war a mayante xaalis kon dañuy bëree waaw. bu ñu xoolee ci départ bi ñu ngi doon dégg Reug Reug bëgg na bëri ak Boy Niang mais suñu papa père Dégol defoon na sorti ni kat Boy Niang du bëri ak Reug Reug tey Reug Reug bu écurie Thiaré amul woon écurie lay nekk ndax tey li leen boole mais par la suite combat bi taxaw na combat boobu tey yéen ndax ngeen ko fas yéenee préparé ak ndax xam ngeen adversaire bi ngeen jël. waaw xam nga bu fekkee dene bu écurie Thiaré taxawul woon ci écurie lay ne kooku dama ko koy nangul xalaatam la wax rek mais Thiaré dafa nekkoon Pikine ne fi Pape Diop nekk Pikine muy magu Paala mi nga xam ne moo yor Reug Reug Pape Diop ba son waaw mu am wér bu baax mu yor écurie Pikine Pape kan nekk fi yor Thiaré kon Thiaré yàgg na am écurie comme ni Pikine yàgg am écurie Reug Reug nag produit la boo xam ne ni ku ne bu sañoon mu nekk si écurie mais yàlla Thiaré la ko def mu juddoo Thiaré yaroo Thiaré
nekk nag ak séeréer yi ñu leen di gërëm bu baax ñoom it di leen sant di leen ñaanal yàlla it parce que joué nañ ci carrière Reug Reug lu bare bari loo xam ne mënu ma lim parce que su ma limee rek damay juum waaw. kon combat boobu jël ngeen ko bokkul woon ci seen cible jël ngeen ko ndax ngeen koy préparé ndax adversaire bi ndax xam ngeen ko mu déet. non bokkoon na suñu cible nee naa la dañu def ak. waaw x ngeen def. x lañ defoon te bi ñu doon bàyyi xel Ama Baldé wala Gris Bordeaux wala ki nga xamante ne bi mooy nu mu tuddee sax Lac de Guiers 2. waaw non bi ñu defee x dama ne la. doon waxtaan ak Makan. ak Lahat Ndiaye. nekk ñii ñooy suñuy adversaire parce que booba au cas ñu ngi daw ñu indil ñu koo xam ne bokkul woon. ci suñu série. ñu limal ko série mu ne ma ñii ñëpp ku ci accordé dinañ la ko boole ak yow nga bëre. si la ñuy doog wax ne Boy Niang accordé na ñu ne kon alhamdulilah. waaw yàlla nag boole nañu ñu war a daje ñun ak ñoom. di ñaan yàlla nag yàlla nañu yàlla may ndam. noonu la koy préparé. comme ni ñu daan préparé rek. bés du rëy su ñun. déedéet bés mësul rëy su ñun. parce que ku Modou Kane jur Papa Kane di sa mag. bés du rëy su ñun. mais ay nag bi ci nag bokkul la bi ci daa wuute de adversaire yi bokkul de. adversaire yi bokkul. waaw adversaire bu ci nekk dayoo bi mu am ak adversaire bu ci nekk ni nga koy préparé. Bombardier ñaari yoon la dañ ko roi des arènes. kon bés war naa mën a rëy ci Bombardier. parce que Bombardier booy daje ak moom bés war naa mën a rëy. ki jël roi des arènes ñàkk ka dem reyante jiwaat ba jëlaat roi des arènes. ñàkkaat ka yàlla boo laag moom nga am moom ndam ci moom. kon bés boobu it bés bu rëy la. mais on tax ma ne la ñun bés dootul rëy su ñun. déedéet. mais ndax tey comme li ñenn ñi di wax est-ce que Reug Reug jël Boy Niang ak fi mu ko jëlee est-ce que nekkul risque ci carrière Reug Reug. non du risque Reug Reug xale la Boy Niang moo ko mag. moo ko mag fuuf Reug Reug xale la. su demee ba natta dooleem natta boppam xam ne war naa mën a bëre Boy Niang mu laaj Boy Niang. mais combat la boo xam ne nii bu neex lay doon. bu neex lay doon. ñoom ñaar ku dàq bëre. ah man ci sama analyse. ci sama analyse. su ma waxee nag dañuy yaakaar ne damaa far. li Reug Reug def ci mbapat ak ci Sénégal. Sénégalais yi bu ñu doon jugé. ñu ci bari boo demee laaj dana la wax ki dàq bëre mais man boo dee damay jugé. ñu bari dañuy yaakaar ne damaa far. mais nag boo xoolee seen i carrière ñoom ñaar yemuñu quoi. carrière yemuñu. waaw yemuñu quoi. ok lan mooy différence bi. waaw parce que ki jaar na ci mbapat. def na lu ne ci mbapat. bëri na tournoi bu ne. drapeau bu ne jël na ko. oto sax jël na ko kër jël na ko ci mbapat. ay lal ak yëpp jël na ko ci mbapat. drapeau Macky Sall Marème Faye Sall. amul dara benn drapeau bu nu teg. te Reug Reug jëlu ko. te Boy Niang deful lool. Boy Niang nag mbapat na xanaa kay da cee yàggul comme ni Reug Reug yàggee ci mbapat. foofu laa waxee xam nga mbëri mbapat nan. mais mbapat yi dafa uute. moo waral tax ma waxee loolu. mbapat yi moo wuute moo tax ma waxee loolu. parce que génn ngoon nga dajal ci ay nit noonu ñu teg tournoi wala ñu teg ay millions. yàlla def ngay reeñe ba yàlla jox la loolu. yombul. ñoom nag nee nañ am nañ gis nañ seen i faay ak seen faiblesse. mbër mu amul nañ faa jaar. mbër mu amul faay amul. ku juumul doo daanu. làmba koo gis mu daanoo dafa juum. ku juumul doo daanu. ku juumul ci làmba doo daanu. mais ñun gis nañ ay faay moom Modou Lo. moom Boy Niang waaw moom Boy Niang bi mbir Modou Lo gis nañ ay faay. am na ay faay comme waaw am nay faay. ci lan la xeex wala taxawaay. taxawaay bee xeex bi yëpp am nay faay. mais est-ce que Reug Reug mën a dàq xeex Boy Niang. est-ce que Boy Niang mën a dàq xeex Reug Reug parce que kii mu ngi def international MMA. mais li ñu wane ci ay qualité ci xeex est-ce que Boy Niang gënta ëpp lu mu wane ci Reug Reug ci xeex. mais kii mu ngi def MMA. MMA moo gën a garaw. MMA dañuy tëj baaraas. baay du fa ne yaay du fa ne. entraîneur du fa ne manager du fa ne. yaag sa adversaire rek kaa fay ne. te tubaab gis nga dóor ba mu daanu lan wax. dóor ba nga abandonné. te Reug Reug mu ngi def loolu te Boy Niang deful loolu. kon bu doon dañuy jugé. dañ naan Reug Reug moo dàq xeex. moo tax xeex Boy Niang fuuf. kon ñoom ñaar bu ñu taxawee maanaam amul jàppante ñëw ci wàllum corps à corps xeex kon Reug Reug moo ko dàq. xam nga dañ wax naan Bombardier dafa mën a xeex. Bombardier nangu naa dafa mën a xeex mais am na nooy taxawee sa adversaire du la dóor du xeex bay dóor parce que mu ngi xalaat ki ngay bëreel ndaanaan la bu yëkkatee loxo pour dóor mu bëtt ko te coup mën naa perdre mën naa dal nag coup mën naa dal mais mën naa échec te bu échecgee 200 kilos la yóbbaale wala 300 kilos te su boobaa sa adversaire bu la jàngee ci loolu soo jàllee mën na laa def li mu la bëgg a def te laajoonu ku gañe ci xeex ku daan la ni laaj. kon daal su ma la déggee ci wàllum xeex Reug Reug moo tax xeex Boy Niang. waaw bu tëjee buntab xeexam Boy Niang du xeex te ci bëre lañ jëm ñoom ñaar xam nga la waroon a laaj ku dàq bëre ñoom ñaar ci bu nu dajee ñoom ñaar. bu ñëwee ci xeex ba damay ñëw ci bëre. waaw moo tax ma ne la bëgg xam ci wàllum xeex Reug Reug moo tax xeex wala. xam nga xeex buntu la xeex pour ut buntu la rek mais bu ñaari buntu yëpp tëjoo
beneen côté la ñuy jaare pour bëre ñoom ñaar. damay dégg Boy Niang naan di wax ci biir adversaire man dama bëgg ñu wure ci biir bëre Boy Niang wure ak Reug Reug ci biir bëre lu fay xew. waaw bu ñu wuree ci biir bëre di nga gis bëre parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lan ay athlète lan ay xale lan nag man mi waxee yow xam naa Boy Niang bu baax ay xale lan Reug Reug it xale la mais bu nu wuree képp condition ëpp entraînement ëpp doole yàlla mën na laa may ndam waaw yàlla mën na laa may ndam. ku nekk jàpp sa ngembal morom ñoom ñaar ku nekk téye ci géej gi ba mu dëgër. waaw bu baax da ngay gis bëre xam nga ñaara damay dégg ñu bari ñuy wax loolu xam nga nit mën ngaa jàpp ma jàpp mais dàq bëre dafay am du question bu ma jàppee rek lamba jeex de dàq bëre dafay am mën ngaa jàpp fi nga war a jàpp mais bu ma la bëre doo daan mais foog nga mën a bëre boo jàppee ma jàpp nga xam kale bi nga war a def pour daan pour kële ñàkk kale bi mu def pour sa kële réussir. ñoom ñaar ku dàq bëre. ku dàq bëre le jour si nga koy xam. waaw père Reug Reug moo dàq xeex moo dàq bëre. le jour si nga koy xam mais xam naa ne daal man mënuma nangu ne Boy Niang moo dàq xeex Reug Reug. mënoo nangu loolu. déedéet mënuma ko nangu fenn. waaye mën nga nangu ni Boy Niang moo dàq bëre Reug Reug. waaw bëre bi nit ñi ñooy àtte quoi parce que lamb boole na leen. bu doon lamb boolewu leen ñu mën a juger mais lamb moo leen boole. ñoom ñaar ñu war a daje. kenn ku nekk lekk sa avance morom. kon lambaa leen di juger. te lamba ji ni mu leen di juger nag yàlla na Reug Reug daan Boy Niang. am nga ci droit ku ci xuloo yow moo la tooñ papa kon maa ngi lay kontaanee looy tàggatoo. waaw di nuyu monde entier rek. ci si diaspora bi yëpp. su ma limee damay juum. ba tax bëgguma lim. mais maa ngi nuyu ñëpp. ñi si diaspora bi parce que ñu ci bari dañ may bëggee. ba am na sax sama benn goro sax bu ma wax loolu. dama ñu ne ci diaspora bi. ñoom ñëpp dañ lay bëggee. dañ lay topp waaw benn moo nag da neex. mooy ñun duñ déggu kenn. waaw non xam nga loolu. loolu wax la woon rek. mais bu jeexee jeex na. waaw wax la woon quoi. te wax boobu ñu dégg xam nañ wax boobu la muy signifié ak la muy jariñ. waaw bisab jàmbur. bisab jàmbur. bu dul sa bés rek wax ci li nga ci war a wax nga yem fi nga ci war a yem. ku ne am na bés. te àddina day tourné. Macky Sall laa ngi tey jeexal. keneen a war a ñëwaat. néew foon Abdoulaye Wade daa fi newoon. néew foon Abdou Diouf a fi newoon. néew foon Senghor a fi newoon. kon ñoom ñëpp jeexal na dañuy dem. te lamba ji ko fi newoon ana Yékini. noonu la demee ana Tyson ana Baboy ñoom ñëpp xam nga nekkoon nañ fi yàlla daf ñu jóge fi nekkatul fi ñeneen ñoo fi ne muy xale yi di jóg. kon yàlla na yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp ñu àggali seen carrière ci jàmm. parce que mbërit li ne ci ginnaaw moo bari. li ne ci ginnaaw mbër. non mbër mu toog année balance rek. non am nga ñu ne sa gannaaw ñu lay jàppale. mais mbër moo metti ginnaaw mbër metti parce que à chaque fois yaa ngi defar sa yaram. yaa ngi entraînement ji. say mbokk ñu ngi jàpp ci yow. say am di jàmm. say xarit kenn du la bàyyi. kon mbër dafa metti ku yàlla natoo nga nekk mbër ak ab joueur. non seen famille am nañ problème. am nañ problème bu rëy a rëy parce que fu fekkee yàlla boole na la amoo ay nit yu nite. toujours ñu wax ñi leen di ñiy wax ñiy tontu. xam lañu war a wax. waaw toujours ñu wax ak ñiy tontu lu ñu war la wax. mais man bañu ma ku ma ŋañña parce que li ma porté la. ku mu neex nag si tip top mën ngaa wax lu la neex wala mën nga maa waxee lu la neex. mais anyway loolu yow la. mais man li ma war a wax fi ma war a taxaw li ma war a défendre jusqu'à fin moom laay défendre te foofu laay taxaw. ragalu ma péete. parce que damaa jur yar yor. xam li ci nekk. damaa jur yar yor. kon ŋaññe yi may ŋañña. su ma ko bu taxee ma dellu ginnaaw rek. kon li may wax du dëgg ci man. te nit sooy wax loo fekkee doo ragal. xam nga nit kuy wax lu mu fekkewul mooy ragal. man du ma ne dégg naa wala neenan ma. dama laa wax ci départ wax bi ne la. ku Modou Kane jur Papa Kane di sa mag. xam nga lu bari ci làmb. lu baree bari kon lu la nit wax ci làmb mën nga kaa tontu. lu la nit wax nag. Reug Reug nag ci famille làmb la bokk. famille làmb la bokk. parce que papaam ki jur papaam muy Modou Kane def na lu ne ci làmb. Papa Kane ñëw def lu ne ci làmb. papaam bi génn àdduna sax def na lu ne ci làmb def na lu ne ci fubal. ba yàlla weddi ñu nit yàlla bàyyi nu fi ñu nekk ci yeneen i jumtukaay di ci liggéey. yàlla deux jours suturaal nag ñu ci lekk suñu wërsëg. kon moom bu fekkee yàlla da kaa xiir ci làmb mu nekk ci làmb. non ñun dañuy taxaw suñu taxawaay ci moom. parce que ragal péete yi day xañ a wërsëg. te lii suñu péete la. ñun ak waa Caaroy géej yëpp. ñu ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. fukki penc ak ñaar yi. ñu ngi leen di tàllal loxo ne leen suñu combat ak Boy Niang taxaw na. ku lim nag di nga jum Ngor Wakaam Yoof Yaraax Sumbujum Tubaab Jalaaw Ñangal Yeen Mbaaw Tëngéej
Tëngéej dañ fa am ay mbokk suñu doomu yaay nga fa suñu doomu bàjjen ñu nga fa. Tëngéej am nañ combat ak Boy Niang. Bargny dañ fa am ay mbokk. samay mag yu bari ñu ko fay sëy Bargny. samay jarbaat ñu ko fa dañ fa am ay mbokk. am nañ combat. yéen tubaab jalaaw nga paru. Mbuur ñangal sendu Joal am nañ combat. ñaan yàlla nag ñëpp tàllal loxo ñaanal ñu. pour yàlla may ñu dem ci Boy Niang. kontaan naa ci yow papa. jërëjëf maa gën a kontaan. jërëjëf Adama kon am nañ mbégte kontaante bu baax a baax tey ki ñu seeti woon mooy suñu papa di père Aladji Kane di papa ci Reug Reug dégg nga kàddu yi nga xam te ne wax na ko ci Reug Reug ci débéem fi mu doon na làmb ak lim def ci mbapat ba lim ñëwee ci arène ba ci combat bi nga xam te ne bi dëgmal na ko mu war a dox ci diggante ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang waaye lu ci mënta xew rek nañ xam ne lépp làmb la ñoom ñaar ñoo mayante xaalis muy Boy Niang ak ki nga xamante ne bi mooy Reug Reug ki jël sa morom yaa may sa morom xaalis kon nañ ko rafetal xam ne àdduna amul solo di félicité waat bu baax a baax Gaston Production bi nga xamante ne bi moo décroché combat boobu di wax yàlla nañ si suñu borom yóbbu ak jàmm ak salaam di wax lu dul jàmm ko goon di wax jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup Adama. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi